moo doon bëre li nga xam ne mooy 3e combat bi waaye combat bi ci biir géew bi 3e 4e combat bi ci biir géew bi ndeysaan thier 2 moo nekk noonu. waaw thier moo ko indi. turandoo moo ko indi. thier bu écrit buun. thier bu écrit buun. waaye ànd naag mbëri buun yëpp. kala war a bëree petit. ndax gis naa fi petit ñaar. petit tam mi taw. waaw. petit taw mi lay bëreel. ndeysaan présentation baa ngi noonu. 4e combat bi mi ngi noonu ñoom la ñuy woo thier dama nga taxaw ñu présenté la waa le 19 sang suul day ñëw teew mi teew jëlal li nga sa loxo ndeysaan teew mi teew waaw waaw thier numéro 2 mi ngi noonu thier na xanaa war ngaa mën a bëre sa turandoo ndaanaan la woon moom ko su thier mi ngi noonu moo ko toogal 16 ko su thier bu kii buun mbooloo ndeysaan mi ngi noonu di joxe conseil yi mujj yi moom ko su thier Babacar Gueye maa lay bëggee mu ne leen franc kase Malick Diallo maa ngi lay bëggee di leen wax partage leen live bi da ngeen di abonné di abonné di partage live bi ndeysaan nee naa la loolu da ciy bokk dañuy gën a sawar loolu ndeysaan waaye ci le 5 la ilaha illallah Modou Lo Sa Thiès ndeysaan 4e combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi thier numéro 2 ak teew mi teew moom leen jàkkaar lool waaye ki nga xam ne may thier numéro 2 moo ñu wan ginnaaw noonu arbitre baa ngi noonu di leen waaja wax li règlement yi nangu ak lim bañ ndeysaan fan su Modou Lo yi ak fan su Sa Thiès si ne bëgg naa tey nag ngeen yëngal commentaire yi ma xool ka moo ëppale fan su ndeysaan maa ngi bëggee yéen ñi commentaire ñëpp ndeysaan ari baa yi noonu di leen wax li règlement yi nangu ak lim bañ ku ci nekk mu ngi lay laaj na ay zizam ba xam pare nañu arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan thier numéro 2 moo ñu wan ginnaaw teew mi teew moom lañ jàkkaarloo teew mi teew premier combat bi déranger moo daan attention thier jël na ko attention rasu na génn na ci la ilaha illallah thier numéro 2 ak teew mi teew ñoom ñaar teew mi teew ak thier numéro 2 ñoom ñaar ndeysaan mais nag daa mel fan su Modou Lo yi nag ñu ngi yëngal attention thier dëpp bi nga def baaxul waaw ma ngay door ci suuf moom teew mi teew attention thier ba doo daanu thier daanu na teew mi teew daan na thier teew mi teew na teew mi teew far na teew teew mi teew na teew mi teew na ndeysaan daan na ko jël bu rëy ndeysaan thier nag moo leen ci attraction waaye da ngaa féetee suuf thier da ngaa féetee suuf te li nga doon tànte baaxul mais ñu ngi lay encouragé ndeysaan ku su thier a ngi noonu di ko encouragé mooy entraîneur am mooy kosom ndeysaan lamb la bëre ak daanu ñoo ànd ku bañ a daanu toogal sa kër ndeysaan mais fatu Modou Lo yi nag ñu ngi yëngal mi ngi noonu
fan si Modou Lo yi yéen a ngi yëngal commentaire yi waa ana waa Sa Thiès yi xanaa da ngeen di nelaw ah Sa Thiès Modou Lo la 5 la ndeysaan di courage Thier numéro 2 waaye ndeysaan te mi teew ngi noonu ci digg géew bi di dafay débat débam waaye mi ngi àndal le grand marabout ndeysaan ceddo baa ngi noonu ndeysaan moo ko indi moom ceddo bi ceddo bee ko indi nee naa leen marabout mag bee ko indi ceddo la laa ilaaha illallah ceddo bee ko indi ceddo bu mag bee ko indi waaw merci